Bismillah, ñoo ngi ci Sous l'orage de Seydou Badian, page 24. aywa mu ne malgré la colère du père Benfa, non ne donte père Benfa mer na Kani et Samou n'avaient pas cessé de se voir. nee na Kani ak Samou dañu ñu di gisante, kon ñu ngay wéy di gisante rek, n'avaient jamais cessé de se voir. D'accord? donte Baye Benfa mer na kon mer bi dafa waroon a jur ñu waroon a bañ a gisanteeti, waaye malgré la colère du père Benfa, donte Baye Benfa mer na teewul Kani et Samou n'avaient cessé de se voir. dañu ñu di gisante mais se sentant menacé, waaye yëg nañ ne tëkku nañ leen, mais se sentant menacé et craignant de succomber, ñu ragal a daanu à quelques stratagèmes. Stratagème mooy piège. ñu ragal a daanu nag ci piège, ñu ragal a daanu ci kàmb gi. D'accord? comme ragal nañoo daanu ci kàmb gi lu ñuy def nag léegi, ils firent appel au pouvoir des croyances. ñu dem woowi kattanu dooley biir, dooley ngëm-ngëm. ñu dem woote ji, xam nga da ngay dégg ñu naan loxo mën na koo dindi. yaa ngi dégg lu loxo def rek loxo mën na koo dindi. yooyu lañ foofu lañ dem war a wooyu ji. moo tax mu ne ils firent appel au pouvoir des croyances. ñu dem xooli maa mën yi nag, maa mën ndax ñu mënal leen seen diggante. dégg nga loolu moo tax mu ne comme ragal nañoo daanu ci kàmb gi, ñu dem woowi maa mën yi. c'est ainsi qu'après le serment du sang, moo tax ci loolu ginnaaw bi ñu waatee ca deret ja, ils rendirent visite à un devin. ñu dem seeti ab seetkat. devin mooy seetkat. ñu dem seeti maa mën. le féticheur bi après avoir entendu Samou, ginnaaw bu mu dégloo Samou, moom féticheur bi mooy ki nga xam ne mooy def dara takkal leen wala def dara fasal leen, mooy le féticheur. après avoir entendu Samou, ginnaaw bu mu dégloo Samou, rikana xaqtaay na mu xaqtaay à grand bruit, ca bruit ba gën a fort, et sans un mot, waxul dara nag, tira mu xëcc d'une corne ci ab béjjën, 2 rubans d'une demi-coudée. ab ruban, ab kii ni ñu koy waxatee sax, ruban mooy benn lu mel ni kii rek fil wala morceau mën nañ ko wax ruban mooy lu yam rek, lu tolloo ñaari loxo, de 2 coudées d'une demi-coudée, genn wàll loxo bi demi-coudée, lu toll noonu ci ab ruban. mu génne loolu ci defal dugal ko ci béjjën, ab béjjën de longueur ci tolluwaayam. les induisit mu diw ko de beurre de karité, mu diw ci beurre de karité. maanaam kon génne na béjjën bi, xaqataay na, daal di jël ruban de demi-coudée diw ci lan beurre de karité, auquel il mélangea une goutte de sang. ci loolu nag takkal na ci, mélangé na ci ay toq deret de chacun d'eux, ci ñoom ñaar, kenn ku nekk ci ñoom ñaar. xam naa kon daa leen a bëgg a boole, kon daa bëgg a boole seen i deret. xam naa kon am na affaire bu mu leen bëgg a defal, dégg nga. les terrassa daal koy ñaw nag, daal di ñaw ñaari ruban yooyu, mu ñaw leen, waaw mu kii létti leen, terrassa mooy mu létti leen, en une mèche, mu def ko benn mèche nag, comme ruban bi noonu. ruban comme mooy comme benn morceau nii rek, mooy ruban. moom comme ñu am na ci ñaar yu tolloog genn wàllu loxo, diw na ci beurre karité, def na ci seen deret ñoom ñaar, kenn ku nekk commencé na ko tressé na ko maanaam létt na ko ñoom ñaar, def ko benn mèche, benn létt. très bien, def ko benn létt. à laquelle il mit le feu. ci loolu nag mu def ci ab sawara, mu taal ko. puis le regard incisif, ginnaaw mu xool leen ni jàkk na leen nii nag, xool boo xam ne rafet, mu xool leen le regard incisif, le front plissé, ginnaaw bi
ah jëbi daal di lemu jëbi daal di lemu les bras levés au ciel yaa ngi dégg mu yëkkati loxo yi ca kaw l'homme s'écria waa ji daal di yuuxu ne avec vous les deux forces du feu et du sang mu ne na ànd ak yéen ñaari dooley sawara yi ak deret maanaam dooley sawara yi si ma def fii ci ruban bi bër def ci beurre ba lakk ko def ci seen deret ñaari dooley sawara yi ak seen deret contre vous ah la force de la mort moo dox seen diggante ci dooley kenn di man ceen dara d'accord noonu nga ko loolu ci jublu rek contre vous la force de la mort ci kenn ku leen bëgg a dugal ci kàmb rek loolu mooy dox seen diggante mooy dooley sawara soosu ak dooley deret yi ah moom kenn du mënati ci yéen dara taqale naa leen dégg nga contre vous la force de la mort ci dooley dee. Le devin ricana à nouveau nee na seetkat bi daal di xaqataayaat encore bu bees ricana à nouveau poussa une sorte de hennissement daal di yónnee benn xeetu hennissement moom mooy ni fas di def le cheval henni waaw mu daal def voilà noonu la def noonu la def dégg ngeen et sans plus se soucier des jeunes moom nekkul sax di xalaat nekkul di bàyyi xel xale yi li muy def faalewu ci xale yi mi ngi yëkkati loxo yi di xaqataay di ngi yëpp mi ngi koy def waaye faalewu ci xale yi sans se soucier des jeunes gens sans muy bàyyi xel xale yi se mit à chanter mu tàmbalee woy à tue-tête nu gën a kawe nu gën a fort le pouvoir de la nuit ne dooley guddi et la puissance des dieux ak dooley yàlla yi moom nag boobaa ay yàlla yu bari lay am dégg nga yu mel noonu moom yenn saa yi dañuy def naka sudul noonu d'accord mais benn yàlla moo am mu wax leen loolu dégg nga ne leen daal yéen doole yu guddeeg yàlla yu bari dina leen jàppale dégg nga fort de leur nouveau appui nee na nag am nañ dëgërlaay ci seen ndëgërlaay yu bees yi maanaam amee nañ doole ci seen ndëgërlaay yu bees yi fort de leur nouveau appui Kani et Samu devinrent plus confiants nee na Kani ak Samu mujj nañ léegi gën a am kóolute devinrent plus confiants plus sûrs de leur avenir gën nañoo am kóolute ci seen ëllëg ils jugèrent cependant sages tàmbale nañoo yëg seen bopp ak xereñ ak way yëg nañ ak way d'éviter ci wattandiku nag léegi nag toll nañ léegi di wattandiku di am lu ñuy wattandiku ils jugèrent cependant sages d'éviter léegi gis nañ ne ñor nañ ne dañoo war a wattandiku dañoo war a moytandiku éviter mooy moytandiku bokkut ak invité nag mooy sàkku da ngay sàkku invité bokkut ak éviter dégg ngeen éviter mooy wattandiku quand ils étaient ensemble mooy buñ nekkee ñoom ñaar ànd les lieux barab yi où ils pouvaient être vus barab yi nga xam mën nañ leen faa gis dañuy wattandiku léegi dañuy wattandiku di gën a bàyyi xel ci di ànd ci lieux yoo xam mën nañ leen faa gis du père Benfa mooy baay Benfa ou d'un de ses amis wala kenn ci ay xaritam donc ñu ngi wattandiku jamono boo xam dañoo nekk ñoom ñaar les lieux où ils pouvaient être vus ci barab yoo xam mën nañ leen faa gis ku leen fay gis du père Benfa baay Benfa ou d'un de ses amis wala kenn ci ay xaritam il s'écrivait dañ doon bind nag léegi kenn ku ne di bind sa morom bataaxal bu kii ne ko namm naa la kii ne ko maa la raw kii ne ko waaye yow nu ñuy def ba gise waaw naka njàng mi waaye yow foo toll ci njàng voilà ñu ko ñu ngi bindante il s'écrivait ñu ngi doon bindante souvent yenn saa yi il s'écrivait doon nañ bindante quand il ne pouvait sortir bu mënta génn dañ doon bindante Karamoko Ñanson ou même parfois Birama ñoom ñett ñi mu tudd waaye doomi père Benfa lañ Karamoko Ñanson ou même parfois Birama porter des lettres ñoo doon gàddu lettres yi su Kani bindee ñoom ñoo yóbbu ca Samu bu bindee gis leen ay góor lañ mu jox leen ñu yóbbu kon ñoo doon nekk li ñuy wax macro kat yi dégg nga kon donc Karamoko Ñanson ou même parfois Birama porter les lettres paragraphe boobu jeex na ñu ngi ci page 25 ba tey la famille Benfa était donc divisée nee na
famille yu Benfa famille Baye Benfa nee na xaajalikoo na léegi xaajalikoo na la famille Benfa était donc divisée à propos de cette affaire ndax mbir mi tax na ñu séddali ko ñiy faral paa bi ñiy faral gone gu ndaw gi dégg nga loolu waaye gis li yow la famille Benfa était donc divisée à propos de cette affaire nee na Baye Benfa séddali ko na ndax mbir mi Birama Ñanson ak Ñanson Karamoko ak Karamoko était du côté de Samu ñoom dañoo féete woon ci côté Samu mooy côté kiy bëgg Kani Samu mooy xale bu góor bi bëgg Kani tandis que le père Benfa waaye Baye Benfa moom et Sibiri ak Sibiri lene mooy taaw bi Sibiri bi nga xam ne day topp cosaan ndax mooy moom la njëkk a yar ci kër gi mooy magu kër gi kooku moom ne pensait qu'à Famagan ñoom daal pa bi nekk ci koñ bi lañ xalaat pas commerçant bi muy Famagan lañ xalaat waaw moom am na jabar yu bari Famagan waaye téwut moom lañ xalaat pour may ko kenn gone ko ndaw gi ñoom pa bi Benfa Baye Benfa ak Sibiri ñoom loolu lañ xalaat Sibiri nag mooy taawu kër gi ñoom dañoo xalaat ne gone gii moom mën nañ ko yëkkate jox ko Famagan muy pa bi nga xam ne pa commerçant la am na ay soxna Famagan ñu ñëw ci ñetteelu paragraphe bi wala boog ñaareelu paragraphe ci page 25 mu ne en réalité dëgg-dëgg l'harmonie de la famille Benfa n'était qu'apparente mu ne waaye dëgg-dëgg manko harmonie mooy manko entente mooy l'harmonie mu ne l'harmonie de la famille Benfa l'harmonie moom lay arab di wax al insijam pour ñu intéressé ñi def arab dégg nga al insijam mooy l'harmonie ay l'harmonie manko de la famille Benfa ci famille Benfa seen manko n'était qu'apparente daal nekkoon ci kaw nii rek seen manko daal ci kaw rek la nekkoon d'accord et cette affaire Samu waaye mbiru Samu bii nag permis de voir dina mayee ñu gis au grand jour benn bis bu mag une division ab xaajaliko qui avait toujours existé boo xam ne nekkoon na fi bu yàgg ba tey nee na xaajuloo baa ngi fonde waaye dafa nëbbu woon ba li feeñoon mooy manko gi ma fa feeñoon waaye mbirum Samu bii ci tuuti dana wane lu feeñ fan ni sa xaajaliko amoon na fi nag waaw ne amoon na fi loolu moom moo ko nar a wane ji nag loolu la artoo noonu moo tax mu ne en réalité l'harmonie de la famille Benfa n'était qu'apparente de cette affaire Samu permis de voir au grand jour une division qui avait toujours existé bien souvent nee na donte li daan na nekk à propos d'école ngir mbiru école de vaccination mbirum ñàkku ou d'autres choses wala yeneen mbir les jeunes n'étaient pas de l'avis des anciens gone yi ndaw ñi daanu ñoon bokk gis-gis ak mag ñi maanaam mbirum école ni ko mag ñi gisee ne ku fa dem rek noonu mag ñi noonu lañ gisee woon ñàkk baaxul day tax nangam mag ñi yooyu yëpp dañ ci daan am nañ ko daan saboté loolu bokk ñoo ndaw ñi niñ ko gisee loolu tax mu ne bien souvent donte dëgg daan na am à propos d'école lu aju ci école de vaccination affaire yu ñàkk ou d'autres choses wala yeneen mbir les jeunes n'étaient pas de l'avis des anciens ndaw ñi waxambaane yi duñ bokk gis-gis ak mag ñi et s'ils ne manifestaient pas bruyamment leur désaccord waaye nag bu fekkaan daanuñu woon wane bruyamment ci ànd ak bruit et daanuñu woon wane nag ci lu ànd ak yëngu-yëngu leur désaccord seen ñàkk a ànd xale yi dañ daan bañ a ànd waaye ci suuf lañ koy cebantoo ci suuf lañ koy cebantoo ci suuf lañ koy rëcc lañ koy defee seen ñàkk a ànd ci suuf lañ koy cebantoo waaye daanuñu ko fësal daanuñu wax ànduñu ci loolu ku ko mos a def dañ la dóor wala ñu indi léegi lu la def d'accord kon seen ñàkk d'accord daanuñu kon fësal waaye daanuñu ànd ak mag ñi waaye daanuñu ko fësal loolu tax mu ne s'ils ne manifestent pas bruyamment leur désaccord ndax daanuñu woon ne seen ñàkk bañ a ànd ndax lan c'était par respect égard mooy par respect ndax nekkoon na par respect ou simplement wala rek par crainte de représailles wala ñu doon ragal ku leen defal punition représailles mooy punition wala par crainte de représailles wala ñu doon ragal punition il riait daan nañ reetaan nag gone yi yenn saa yi mag def dara ñu ne daan nañ reetaan il riait entre eux ci seen biir et pousser des exclamations yenn saa yi ñu def ay yéemu waaye yow xool nga diw li mu wax xool nga paa diw li mu wax waaye yow mère diw nag waaw suñu maam diw nag yow daan nañ def ay exclamations parfois irrévérencieuse moom mooy irrespectueuse yoo xam ne du ànd ak respect daan nañ def loolu daan nañ def ay xeeti exclamation yoo xam ne yu irrespectueuse la yu irrévérencieuse loolu c'est que jamono boo xam ne le père Benfa Baye Benfa
disait daan na wax ne que les tourbillons rouges que kellimeer yu xonq yi kellimeer mooy ngelaw lu ndaw loolu noonu di am mooy kellimeer yu rouge yi charrier day gàddu des graines de maladie ay doomi feebar day gàddu ay feebar ou que la rareté des pluies wala ñàkk taw bi était la réponse divine mooy tontu sunu borom à l'inconduite ci ñàkk a yaru de la jeune génération ci génération bi fi nekk fi ñu jaar baaxul seen i doxin baaxul l'inconduite mooy doxin yu baaxul mooy yaruñu rek de la jeune génération bi léegi ne loolu mooy wane ñàkk taw bi nee na ñàkk taw bi gone yu réew rek nee na loolu day wane ne suñu borom day àddu ci gone yu réew yi waaw mag ñi loolu la daan Père Ben Fa daan wax soo wax loolu nag xale yi daan nañ reetaan irier daan nañ reetaan tamit lorsque le Père Ben Fa su fekkee Père Ben Fa faisait des offrandes bu daan def ay sarax Père Ben Fa daan def ay sarax faisait des offrandes pour conjurer le mauvais sort en période d'épidémie pour mu dàq le mauvais sort musiba bi nar a dal en période d'épidémie ci jamonoy balaa mu génne ay sarax daal di yëkkati lu mel ne ay kayit yu weex ay suukar xoolal ba tey yëkkati ay suukar yëkkati ay kayit yu weex di ko joxe di dàq musiba bi am ci feebar bi foofu la page 25 jeexee raana sa mbokk njëkk a jum yàlla na yàlla barkeel sunu xam-xam